wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatulah. gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant Serigne Touba bu baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér di ko ñaanal Serigne Sidi xalifatu Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom it suñu borom yàggal ko fi lool ndax fa lañ jóge léegi di ko ñaanal Serigne Amsatou Mbacké mii ñu teew ci kanamam. Moustapha li nga wax ñu teg ci dara dina jafe lool ndax wëllëre sëñ bi ak président Bassirou Diomaye Faye surtout wëllëre sëñ bi ak président Ousmane Sonko yaakaar na umbul kenn ci Sénégal su ma juumul semaine bi ñuy jàpp président Ousmane Sonko diglante woon nañ pour ñoom ñaar ñu gisante kilifa yi Ousmane mujjee déggantel téléphone avant ñu koy jàpp suñu am sa mii ci la bokk ndax li ump ñëpp mooy ñoom ñaar ay dëkkandoo lañ foofu ci cité kër góor gi seen diggante ñoom ñaar rafet lool lépp lu président Ousmane Sonko di dugg kilifa diine yi nga xam ne dinañ ko njëkk a jot ñaanal ko ci moom suñu am sa mii ci la bokk moo tax tey jii bu tànkam oyofoon moom mooy ñëwal boppam ba ci kanamu suñu am sa mii ndokkeel ko ci bisu baayam bi ñaanal ko ci. moo tax tey ku ci nekk gis na ni mu xate ndax conseil des ministres ci la ministre Moussa Balla Fofana miy jógee bi mu demee bay ñëw ci la ko président Bassirou Diomaye woowaat mu dëpp demaat pale fekkaat ko fa parce que réunion moom ba ca pare bi mu paree parce que dafa jaar këram rek sensé yére jubal si Touba gi moom it sëñ bi ñu lay seeral ni mu am ci kër gi ñaari taxawaay ndax doom la ci kër gi waaye taalibe la ci kër gi ndax sëñ Jilim sëñ Abdou Lahad mooy sëriñam moom la yaakaar adduna ak alaxira ba pare mu dëkk njaareem moo tax président yónni gi mu ko fi yónni mën naa ne la wokkatu bu dajee gestu la ci moom ndax bu ko fi yónni woon tamit dina ñëw kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg koo taxawee ndax su ma juumul tey sa kër gi njabootu président Ousmane Sonko seen tànk bëri na fi lool ndax ñi ñu woowee magi Pastef fi tey fii la ñu yendu ak yow ndax yaa toll noonu ci ñun ndax liñ doon yëngu nga gis kilifa gu ñu ci doon jàppale ci dëkk bi tumuranke woon na lool waaye heure buñ gëstoon dinañ déglu say ñaan mais dinañ jot sa appel téléphone nga ñu encouragé te xam nañ ne bu fekkoon nekkuñu woon ci dëgg wala ñu nekkoon ci ay caaxaan ñu njëkk woo génn ñu ci ngay bokk mais heure bu ñu la mosaan a dégg li ñu wax mooy fi ngeen jàpp foofu la yéen a nekk ci dëgg bu leen ragal ku nekk ci dëgg du ragal kon Mbàkke amuñ sa fay yàlla mi am sa fay yàlla na la yàlla fayal boppam te xam ne kóllëre gi ñu amlante woon ak yow bu soobee yàlla dinañ ko téye ba baa suñu bakkan yi di rot te jàpp naa ne dañ ko seere ba ca kanamu Cheikh Abdou Lahad mu seereel ñu ko Serigne Touba président Ousmane Sonko daal Mbàkke amul sa fay ndax fi nga ko féete umpul kenn man boog ump moo te umpul ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom fii di politique ci dëkk bi ndax ni ma la koy faral di waxee rek Ousmane moom ñaari heure bu lay dégg danaan man de xaw ma Sëñ Abdou Lahad waaye heure bu ma déggee Sëñ Amsa de dama naan li ñu wax Sëñ Abdou Lahad gis naa ko ci jëmm ji waaw vidéo boo mën a def rek mën naan la seedaan na ko kon ñaan yi nga koy ñaanal rek ni nga ko yittewoo yëpp dara ump ko ci moo tax mu ne tey lu bés bi xat-xat monsieur le ministre boo eggee Touba boo siyaare Sëñ Sidi ba pare na nga dem ba ci Sëñ Amsa nga nuyul ma ko xam ne bés bi maa fas yéene woon ñëw ànd ak moom bés bii comme bu ma mënta ñëw kii bu ñëwee rek doy na sëkk kon sëñ bi président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi lay seeral seen kóllëre di la xam ne ñu ngi sàkku nga ñaanal leen ndax réew mi nag moment yi ñu ko jotee moment yu difficile ci lañ ko jote te liñ fekk ci réew mi ci ay yàqu-yàqu bëri na bëri waay goo xamante ni foo ko takk weesu na ko képp ku ñu yónni nga sàcc sa temps 2 minutes rek mën nañ la respecté nañ la loolu moo tax ñu def ko mais ku xam ñoom dossiers yi ñu fekk fi ñu wutu dossiers la yoo xamante ni dossiers yu am solo la kon tey ji Moussa Balla Fofana bu daggee ay yitteem jóge Dakar ñëw yéen a toll noonu ci Ousmane mais yéen a toll noonu ci Bassirou Diomaye Faye yéen a toll noonu ci réew mi ndax nag réew mi tolloon na foo xamante ni nit yëkkati ay kàddoom wax féete population bi yombul woon te moment yi mu gën a jafe ci ngeen ko defee kon daal ñu ngi leen ñaanal yàlla yaakaar yi ngeen amoon ci ñun ba tax ngeen ñu doon ñaanal yaakaar yi taxoon ngeen àndoon ñun yàlla bu yàlla tas yaakaar yooyu te gëm nañu yàlla du ko tas asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.